أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal tawfiq bool nit defal dimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu de xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfarida salaatul layl rawaahu muslim mbokk yi xadis bi daf ñuy xamal ngëneelal weeru tam xarit abu hurayra wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na koor gi gën ci koor gannaaw bu weeru koor jàllee afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram mooy weeru yàlla wi nga xam ne moo di tam xarit di weeru muharram wi nga xam ne ci lañu nekk doon weer wi nga xam ne tam mooy weer wi njëkk ci at mi ci atu jullit muy atu gàddaay gi naka noonu julli ga gën ci julli gannaaw bu julli farata jàllee mooy julli ci guddi salaatu layli ndax mu ne afdalu salaati ba'da al faridati salaatu layli julli gi gën ci julli gannaaw bu julli farata jàllee mooy julli guddi kon mbokk yi lii xaddis la boo xam ne daf ñuy xamal ngëneelal woor ci weeru tamxarit fatan ñi ko xame nga xam ne woor ca fukki fan yaag juróom-ñeent ya muy weer woo xam ne moo njëkk ci at mi ni nu ko waxe nga ubbee ko koor kon lu am solo la li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne gannaaw bu koor muy ramadan jàllee di weeru koor nga xam ne mooy weeru farata wi la ca gën ci koor mooy weer wi nu nekk di weeru tamxarit bu dee julli itam gannaaw bu farata jàllee muy julli farata yi la ca gën mooy julli ci guddi nga xam ne dana dal ca ngay gën a mën a soree lépp loo xam ne mën na laa yàqal jax-jaxe sam xel nga mën a ànd ak teewlu yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu